moo tax kenn ku nekk ci yéen na fagaru kenn ku nekk ci yéen na préparé te xam leen ni xam nga da ngeen ne ndigal da ngeen wax ndigal gi dina ñëw toog leen déglu ma toog leen rek déglu ma ci fan yi bu ñu xamee ñoom fañ jëm di ngeen am ndigal bu dee fitna la ñu bëgg dinañu am fitna bu dee jàmm la ñu bëgg dinañu am jàmm ndax ñun nitu jàmm lañu ndax ku ñuy dóor boobu ba léegi di la rey boobu ba léegi di la tëj kaso boobu ba léegi ta nga ne teg nitu jàmm ga waaye nag jeex na de Macky Sall bu dee jàmm la bëgg dina am jàmm ba mu mat sëkk waaye bu dee safaan ba la bëgg dina ko am ba mu mat sëkk tamit waaye déglu leen ñu ci fan yi rek ndigal gi dina ñëw